sëriñ Basiru moomu noon dinaa xamal ñi fi newoon sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la yow paate jëng def ci bayit laa la digal wutal kayit ta soo noppee nang ma ko yoon ngir fi rasen lu yomb la Cheikh Ibra Faati laay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal na sunu sëriñ moo te jabal tamit ngi daaru kenn la. waaye jërëjëf Serigne Modou Mbacké ci leeral gi nga xam ne leeral nga ko muy ab tënk waaye lu yaatu la lu am solo ci ki nga xam ne mooy soxna Faty Mbacké nii mu mel ni waxtaanee nañ liñ ci man incha allah mu mel ni dafa xajul ci benn jotaay nag waaye du ñàkk ay jëmmi jamono dinañ gën a yaatal waxtaanaat ci lu yaatoo yaatu lu am solo xam naa dañuy jàll ci njabootam ñu waxtaan ci ab tënk rek ñu tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy Serigne Modou Mbacké Gelongal mu doonoon soxna Faty doonoon waajuram xam naa dañ ci ànd ak Serigne Mamor Mbacké xam naa niñ ko tënkee woon rek tomb yi niñ ko defee woon ci soxna Faty noonu lañ ko defee ci suñ Modou ñu war a waxtaanee ci wàllum gane àddinaam buñ paree jàll ci wàllum jàngam buñ paree jàll ci wàllu lenn ci ay jikkoom ak lenn buñ paree ñu jàll ci lenn ci wax yoo xam ne sëñ bi daan na ko wax ci lu am solo incha allah buñ paree ñu daal di daaneele fi nga xam ni mooy ak génn àddunaam kon Serigne Mamour bisimilah nga defal ñu ab tënk rek ci Serigne Modou. waaw kon sëñ Modou Mbacké ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci laaj bu am solo boobu mooy Serigne Modou ab tënk bu gàtt rek ci ak feeñuk jamonoom mën nañoo wax ni mu ngi feeñ jamono ci 1911 nga xam ni Serigne Touba radiallahu anhu moo joxe aw turam Serigne Mamor Diarra moo ko tuddee ko Cheikh Ahmadou Mbacké mu siiwee ci Serigne Modou Mbacké Gelongal mu feeñee jamono it ci Mbacké Bawal waajuram mu góor tudd Serigne Omar Mbacké Gelongal doomi Serigne Mbacké Kajoor Serigne Mbacké Kajoor doomi Maam Balla Aïcha ñu gën koo miine ci Maam Maharam bu fekkee waajuram mu jigéen nag mooy soxna su sell soosu soxna su ragal sunu borom soxna su yiwe ci biir ak ci bite di soxna Fatimatu Mbacké Penda wala soxna Faty Mbacké Penda di doomi Serigne Touba radiallahu anhu. jërëjëf Serigne Mamor ci leeral bu am solo bi nga xam ne def nga ko ci Serigne Modou Mbacké Gelongal ci wàllum gane àddunaam mu mel ni leer na lool am na solo xam naa dañuy jàll ci ñaareelu tomb bi wàllum jàngam ak wàllum yaram ku na xam na ni yoru murit moom loolu lañ baaxoo boo ganee àdduna bokk ci sëriñ bi wala ak foo mën di bokk rek li ñuy njëkkee ci yow mooy li ñuy yàlla digal mooy ñu xam suñuy farata xam maanaam jàng daal mu mel ni sëriñ bi mu ganee àdduna ba mata daal ay waajuram dugal nañ ko xam naa da ngay ñëw rek ci wàllum jàngam defal ñu ci lu yaatu incha allah ñu mën cee xam lu bari. waaw bu dee lu aju ci wàllu am njàngam mën nañoo wax ni sëñ Modou bi nga xamee ni dem na ba kàllafe ba mata dal am njàng ku ñu wax Serigne Mamor Diarra moom moo ko dalal ginnaaw bi it bi nga xamee ni Serigne Mamor Diarra génn na àdduna mu sax Jurbel ab diir daal di jot ndigal lu bàyyeekoo ci Serigne Touba radiallahu anhu mu ne nañ ko indi Touba ci Daaru Minam ci Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne mooy ab taaw booba ku ñu wax Cheikh Mokhtar Arilo moo nekkoon ci wetu Cheikh Mouhamadou Moustapha di ko jàngaleel alquran mu nekk ci moom di fa jàng ci diir boobu mu fa nekk di jàng it ñu baree bari ci doomi sëriñ si fekkante na fa ak ñoom it ñu fa daan jàng muy ñu bari lool ci ay mbokki daara
waaye ñu mën cee tudd rek ku mel ne Serigne Cheikh Gaynde Fatma Mbacke ñu mën cee tudd it ku mel ne Serigne Mbacke Madina mën cee tudd it ku mel ne Serigne Abdul Karim mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Mamadou Fadul Mbacke ak ñeneen ñu bare bari ci ay mbokki daara ñoo xam ne tudd ko dana doon ak guddal ci ginnaaw ba it jóge nañ fa daal di ñëw sura waaye it saxuñu fa biñ fi ñëwee ab diir ñoom it dañ fa daal di jógewaat daal di dem fi nga xam ne moom mooy Tindodi biñ demee Tindodi nag wax nañ ni fa lañ mokkalee alquran fa lañ mokkalee teeru sunu borom bi subhanahu wa taala qiraatan wa kitaabatan maanaam fa lañ ko mokkalee waaye it fa lañ ko bindee ginnaaw bi nga xamee ni jàng nañ alquran ba mokkal ko niñ baaxoo rek te mooy aada ji suñ mokkalee alquran dañuy daal di tàmbali nag jàng li nga xam ne moom lañ baaxoon a jàng ci ulum charia yi ak lu aju ci wàllu luxa ak yu ni mel moo taxit ñu daal di sóobu yoon woowu commencé jàng li nga xam ne moom la ñu daan jàng ci xam-xam yooyu bi nga xamee ni Serigne Modou commencé naa jàng xam-xam ca foofu waaye it jàngiwut ci kenn waaye ci ñu bari ci ay borom xam-xam yu bari ñoom it takk na lool waaye mën lañ cee tudd ku mel ne Serigne Soxna Aan wala Serigne Mbacke Soxna Aan ci Ngaabu ak ku mel ne Serigne Mouhamadul Amin Diop Dagana ak ku mel ne Serigne Mouhamadou Dem ci Jurbel moom ku ñu xam la ak ku mel ne Serigne Habibu Mbacke di nijaayam al imam doomi Serigne Mbacke Kajoor mu jàng ci ñi ñëpp ak ñeneen nga xam ne kon da ngay daal di mën a dogu ci ne kon koo xam ne jaar na ci fuure yi jàng ci ñoom am na xam-xam wala amul xam-xam moom defe naa du doon débat bi ndax ñu xam lañ ñuy ay nitu xam-xam mu jaar ci ñoom kon moom waajal nañ ko ci xam-xam ci noonu mu mujj doon boroom xam-xam bu mag a mag boo xam ne li nga xam ne làq na ko ci ay fànn yi nga xam ne moo lañ ko daan jàng ci fànn xam-xam yi takku koo xam ne mëneesu koo lim waaye it mu doon ko ràññu ko woon ci xam-xam xëy na soo dee lim mën ngaa juum waaye mën nañoo wax ne rek mujjoon na doon géej ci xam-xam nga xam ne kon ku ñu rootee la ci xam-xam yemul ci ñii ñëpp mu jàngee waaye jàngee na it ci Serigne Mouhamadul Moustapha ndax ñu fàttali nit Serigne Mouhamadul Moustapha moom moo ko yar mu jàng ci moom Serigne Modou Moustapha tarbiye ko it mu mujj mbooleem melo yi nga xam ne Cheikh Amadou Moustapha lamboo na ko ci ay melo yi nga xam ne mooy al axlaaq al xamida diddu al axlaaq al mamquuta yëpp rek maanaam li nga xam ne mooy sifaat yi nga xam ne moom lañ doomi soxna di meloo yëpp rek mu daal di koy meloo mu mujj mel na ne mën nañoo wax ni soo gisee Serigne Modou mel na ni gis nga Serigne Modou Moustapha kon mel na ni jikko yi ne woon ci moom lépp rek da koo daal di mujj làmboo loolu it ab sag la bu rëy rëy bi nga xamee ni nag jàng na loolu mu jàng ci xam-xam ci sëriñ yooyu yëpp waaye jaar ci Serigne Modou Moustapha mu jàngal ko moom it tarbiya boppam tazkiya ko ndax boo gisee ni mu toftalee ndax bi alxuraan ñëw buñ ko jàngee aayaat yi ba noppi mooy mokkal ko waaye buñ noppee nag ci des wa ya'lamul kitaab wal xikma ñu door a jàng nag maana bi maanaam jàng xam-xam yoo xam dañ la mën a permettre nga mën a xam li alxuraan ji di wax kon ñoom noonu lañ ko daan toppee loolu moo tax bi mu mokkalee alxuraan ji maanaam bi ñu ko jàngee ci baat yi ba noppi te mooy aayaat yi waaye dañoo daal di jàng ko nag min xaysu almaana xool li alxuraan ji di wax loolu nag yu ci bari xam-xamu luxa yi ak yi ñu daan jàng moo leen ko daan permettre kon yooyu yëpp aw nañ ci waaye nag bu ñu jàmbee ci loolu wa yuzakkihim mënta ñàkk moo tax Serigne Modou Moustapha def ci moom ab yar boo xam ni yar ko ba mu doon nit ku sell ginnaaw ba nga xamee nag àgg na foofu ci dayoo boobu ci xam-xam ak ci ab yar
sëriñ Modou Moustapha da koo daal di delloowaat ci loxo yi way juróom. booba way juróom mu ngi nekk Daaru Sakuur gelongal mu fekk ko fa nekk fa ak moom ba ni way juróom di génnee àdduna. bi nga xamee ni way juróom génn na àdduna it moom mooy xalifa bi ko njëkk a wut waaw sëriñ. waaw jërëjëf sëriñ Mamor mu mel ni am na solo lool yaatu na leer na mu mel ni sëriñ bi jaar na fi mu war a jaar ci am njàng waaye xam na li mu war a xam lu mënta ñàkk ci am njàng mu mel ni feegoon na loolu. xam naa dañuy jàll rek ginnaaw bi nga xamee ne loolu jàll na sëriñ bi làmboo na ko ci wàllum njàng ñu jàll ci li nga xam ni mënta ñàkk ci doomu aadama bi mooy ay jikko te sëñ bi mel na ne amoon na ci lu jikko yu kawe kawe yoo xam ne amoon na ko xam naa rek ñuy tënkal rek lenn ci ay jikkoom bu ko defee ñu mën cee jariñu incha allah. waaw jërëjëf sëriñ Modou ci laaj bu am solo boobu muy saa yoo xamee ni nit ki jaaral nañ ko fi nga ko jaarale ci wàllu am njàng waaye it yar ko war naa am meññit mu ci juddoo loolu moo tax moo am jikko yooyu ñi jamonoonteeg moom seetlu nañ ko ba taarix enregistré ko ba mu egsi ci ñun kon lu am solo la ñu waxtaan ci ndax loolu ci mooy xàllal yoon wi maanaam gone yi ñu mën cee aw mën a tabax seen ëllëg xëy na duñ ci mën a guddal ndax liñ fi tudd lépp kilifa gu ñu toll ak lim jàng fi mu jaar kàngam yii waroon ko def ci moom liñ def ci moom yaakaar naa ku bëgg a lim ay jikkoom da ngay sonn rek wala sax da nga xajamal waaye dañ ci tënk lenn loo xam ne des na ko mën a dégg muy ne sëriñ Modou dafa doonoon koo xam ne ku amoon relation la ak mbooleem mbokkam yépp ak maanaam ñi nga xam ne ñoom la bokkal wàllu ci maanaam si Omar Mbacke Gelongal daan jàppalante ak ñoom it jàppalante koo xam ne kenn umpalewu ko yemu ci waaye mbooleem kuy doomi Serigne Touba radiallahu anhu Serigne Modou dafa am ak yow ab relation maanaam toujours rek muy feddali ak taalibeem mënu leen a bàyyi ginnaaw mukk ni ko noonu it mu doonoon koo xam ne ku amoon xam-xam la ràññi ko woon ci lool ñaareel ba it mu doon koo xam ne ku bëggoon boroom xam-xam yi la yemu ci am xam-xam waaye képp koo xam ne yëg na ni ku am xam-xam nga sax da lay daal di bëgg doonoon koo xam ne it mbooleem jikko yi baax yi ñuy tuddal nit ku baax rek mën nañu wax ne làmboo woon na ko ci waxin bi gën a gàtt mu doonoon koo xam ne it ku ñuy roy la ci wàllu mën a teral doomu aadama ak ci ak tabe gim tabe woon tax na këram nit ñi daawuñ fa jóg jamono ju nekk rek maanaam nit ñi dañ koy dikkal di jóge fu ne di jóge ci bërëb yu sore maanaam amakin mutaramiyatul atraf min kulli fajjin amiq fu ne rek la nit ñi daan jóge di ko dikkal si ni ko noonu mu doon koo xam ne ku ñeewante nit ñi la nit ñi it soppoon ko lool ba tax na fu mu mas a dem it dañ ko fa daan fekk waaw loolu suñu borom moo ko def loolu da lay joxaat résultat rek ne la kon jikko mooy tax nit ñi bëgg la mel na ni bokk na ci ay waxam suñ ci egsee danañ ci wax tuuti incha allah waaye it mu doonoon koo xam ni ku nooy la mën a jëflanteeg ñëpp waaw mën a jëflanteeg ñëpp yaakaar naa loolu dana ci doy ànd koog loolu lépp rek mu doonoon ab taalibe te nangu koo doon ndax ñoom dañoo xamoon lan mooy ak taalibe mu doonoon murid sadiq suñu wax murid sadiq rek dañuy jàpp ni soo gisee Sëriñ Modou rek gis nga murid sadiq doon koo xam ne léppam rek ci alxuraan ak sunna la koy tabax ci waxin bi gën a gàtt mën nañ laa wax ne rek soo ko gisee mel na ni gis nga alxuraan jiy dox wala gis nga it sunna suy dox ci waxin bi gën a gàtt ni ko noonu it mu doonoon koo xam ni ku sunu borom mayoon la ci wàllu taarix ku sunu borom mayoon la ci wàllu xam-xamu taarix ni ko noonu it ak yeneen fànn yu bare
waaw nga xam ni lu aju ci wàllu askan yi ak taarixu Sénégal daanaka sunu borom mayoon na ko ci loo xam ni umpul kenn. li koy feddali bokk na ci nit ñi dañ ko daa dikkal di ko laaj ci ay masala yoo xam ne daana leen lënt wala yoo xam ne sikk sàkk nañ lii la wala lii ci wàllu taarix ñu ñëw laaj ko ngir mu wax leen ana lan moo ci am, lan mooy vérité, kon lan mooy réalité bi. kon mel na ni sunu borom mayoon na ko ci wàllu xam-xamu taarix lool. mu nekkoon koo xam ne it ku bëggoon nit ñi la, nit ñi bëgg ko it tax ñu ko daa dikkal fu mu mën a dem ak fu mu mën a ne. waaw xanaa loolu la dina ci def. waaw kon jërëjëf Serigne Mamor, mu mel ni li nga tënk ci wàllum njàngam ak liggéeyam tënkaat ko ci ay jikkoom ginnaaw bi nga xamee ne loolu lépp daje na ci sëriñ bi ci wàllum njàng ak ci wàllum jikko, mu demoon ba amoon martaba bu kawe ci wàllum njàng ak lépp, ba loolu mu andi woon sax xelam demoon ba nga xam ne sori na ci xam-xam, waaye da doon xelli ay njariñ yu bare bari, daan xelle ko ci wax yoo xam ne sëñ bi daan na ko faral di wax, mbokki jullit yi daan ci jariñu. mel ni amoon na ci wax yu bare bari yu am solo yoo xam ne wax na ko, ñu ngi koy fesal ci ay textes yoo xam ne ñu ngi koy bind ngir ñu koy mën di jàng di ko liir. mu mel ne da nga ñuy ñëwal lenn rek ci wax yoo xam ne sëñ bi daan na ko wax ci wàllum àdduna ni muy doxee, nga xam ne bëggoon na ñu jariñu ci li ko yàlla xéewale woon lim ko mayoon ci wàllum xam-xam ngir mu partager ko, bokk ko ak mbokki jullit yi. xam naa dañuy ñëwal foofu rek ci lenn wax yoo xam ne sëñ bi daan na ko wax. kon ñu ñëw ci beneen point bi te mooy yenn xikam, te mooy wax yi nga xam ne dafay gàtt te lëm ay maanaa yu bare yoo xam ne it dañ ciy mën a jariñoo. mu mel ne Sëriñ Moodu sunu boroom tawfeexaloon na ko am xel mu ñaw, mu doon koo xam ni ku amoon xikam la, te loolu it ab cër la. sunu boroom di wax ne képp koo xam ni jox nañ la xikam rek nga xam ne jox nañ la aw yiw bu bare kon loolu ab cër la. mu mel ne kon cërub xikam sunu boroom jegleeloon na ko yenn ci ay xikam yi nga xam ni daana bawoo fi moom, mu mel ne dajale nañ ci lu bare loo xam ni mën nañ cee jariñoo, waaye niñ ko waxee woon rek lépp it tudd ko du fi xaj, waaye dañ ci jël yenn rek yoo xam ni li nga tuddee mën naa doy. muy bokk na ci ay waxam daana wax ni boo ñàkkee am xel ñàkk àdduna, boo ñàkkee ab yar ñàkk say mbokk, boo ñàkkee diine ñàkk àllaaxira. maanaam boo ñàkkee am xel ñàkk àdduna, boo ñàkkee ab yar ñàkk say mbokk, boo ñàkkee diine ñàkk àllaaxira. muy wax ju tënk te am njariñ lool. mu mel ni it xëy na wax ne lii moom la jubloo wax wala lii rek lañ ci mën a jariñoo, loolu moom duñ ko def, waaye kon dañ ciy jàngat suñu jàngatu bopp. képp ku ko dégg it da nga ci am beneen jàngat, ndax xikam noonu lay demee, kii da ciy jariñoo lii, kii jariñoo ci lii. waaye mën ngaa xam ni kon lépp loo gis xam-xam moo koy lal. adduna soo ñàkkee am xel rek ñàkk adduna, lépp loo gis ci adduna lu mu mën a doon xam-xam moom moo koy lal, te xam-xam am xel mooy palaasam. ak donte am na ay wuti ji naan xol yu baree bari, waaye dof buy xam moom ci liñ xam wax dëgg yàlla gisuñ ko. kon soo ñàkkee am xel ñàkk àdduna, loolu day mel ne kon mën nañ cee taxaw jàngal lu bare bari, ndax da nga gis koo xam ni ci fànn gi lay jàmbaar, waaye mu bëgg a bay wala yeneen yu bare bari yoo xam ni xam-xam ba xëy na jëngu. loolu mën na koo indil ay maanaam ni muy développé mën naa xaw a yeex,
wala sax nam ci war a génnee du ko ci génne. ndiki noonu it nitu daara yi masalan ñuy wax ni war nañoo jug jëli réew mi, waaye loolu am na lu muy laaj muy kon xam-xam ba war a yori réew war nañ koo jàng. xam-xam yi yor réew bokkut ak bi ñuy jàng ci téere yi waaw. ñaareel ba mooy boo ñàkkee ab yar ñàkk say bokk, kon nit ki mën naa am xam-xam lool te du mën a dëkk ak ay mbokkam ndax ñàkk yar ga moom moo koy waral. ñetteel bi ci topp it mooy boo ñàkkee diine ñàkk àllaaxira, kon àllaaxira moom diine rek moom moo la fa mën a génne, inna diine indallaahi lislaam. boo ñàkkee diine rek ñàkk àllaaxira. àdduna mën nga fay am xam-xam, mën ngaa amum xel noo lijjantee sa àdduna mën a nax nit ñi, mën ngaa am xam-xam waaye yàlla moom mënee su koo nax. soo amul diine doo am àllaaxira. waaw mën nañ cee dégg tamit leneen ak leneen. bokk na ci it ay waxam ci xikam yooyu nga xam ne daan na génnee ci am xelam, muy wax ne kama amoon démb ak ñàkk duma tàqaleeg moom tey jii, kama amul woon démb it ak am duma booleeg moom. loolu muy wax ju am solo. kon li ñu wax na di fàttaliku mag ña fañ tegoon seen tànk, loolu société boo gis ci loolu lay développé. képp koo gis fonkul ay magam, ay maanaam mag ña jiitu woon bokk ci ñoom fañ tegoon seen tànk mu xam ko. bu fekkee keneen la bëgg a jël koo xam ni bokkut ci ñoom it na muy demee dana yeex lool. ndax boo xoolee sunu boroom yónnente bu mu mës a yónni it ci ci xeet wam nekk la ko yónni. bu fekkoon dañoo indil koo xam ne bokkuñu masalan, bu ñu indiloon koo xam ni wolof la ñuy wax muy wax leneen. bu fekkee ni masalan yónni ba mu koy yónni ci arab yi la ko yónni woon, waaye boobu loolu seen culture yëpp day mën a nekk ak ñoom. bu indi woon malaaka fi ne jafe-jafe mën naa am ndax malaaka moom du mooy yàlla benn, kon boobaa mën na ci rek sart yoo xam ne yu metti lay doon. ni ko noonu it léeg-léeg li ñu wax naan nit ki lim doon ci nga ko mën a àtte, comme lañuy dal lu bare bare ci suñu xam-xamu sharia yi, comme yu mel ne téere yoo xam ne ña ko bind nekkuñu fii ca xeetu naar yi lañ bokk masalan. ñun fii gileem réew raar na fi lool Sénégal, suñu téere yi asaka gileem rek lañ ñuy jàngal. xam nga loolu it booy xool day dikkaat. bu fekkoon ki bind masalan risaala, damay jël exemple rek, ki bind téere di ñu jàngal miraas fii la bokk ci ñun, daanaka bu fekkee dana tudd gileem it la mu koy tudd dana néew. yeneen lay tudd yoo xam danañu amal solo. bu fekkee gileem ña nekk foofu dana leen amal njariñ. kon nit ki ñi nga xam ne ñooy ay maamam jiitu ko, ñooñu la war a xeeñcu seen mboor mën a tabax société lu ko mooy rek du mën a kii. kon mu mel ne boo ñàkkee ab yar da nga ñàkk maanaam ki nga xam ne maanaam ak am tax awuma ko woon dem ak am du ma booleeg moom tey ji loolu la jàngal ak ngor. loolu dina la jàngal ak ngor, dana tax ñu xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk, xam ngor. ndax it nit ki su fekkee ni da nga koy bëgg te bëggoo ko te yàlla tax, kon mel ne da lay jàngale la nit ki boo koy bëgg ko te yàlla tax. su fekkee ne dafa am loo xam ne lu nekk ci moom moo tax nga bëgg ko, saa yi loola demee rek mën nga koo bañaat, mën nga ko bañ. waaye su fekkee ne yàlla moom moo tax nga bëgg ko, lam yorit lu mën a doon, bu dee alal ak lu mën a doon, loola su demee it yàlla jëng ko bëggoon te yàlla tax moom mooy tax doo ko mën a bàyyi. loolu Sëriñ Tuubaa jàngal na la ko ci téere yi, waaye mag ñi day mel dañ koy tarjuma ci sunu làkk, wala sax dañ koy tarjuma ci ni nga xam ne noonu la ñuy jëflantee, ñu mën koo xam di ko tënk ci ay kàddu yu gàtt. kon loolu it mën nañ ko cee jariñoo waaw. bokk na ci it lim daan wax ne bokk na ci xikam yi nga xam ne daana bawoo fi moom muy wax ne boo séenee mbooloo muy ñëw ku ca gën a rafet ay yére moo la cay gënal. am mbooloo moo seen muy ñëw ka ca gën a rafet ay yére moo la cay gënal. waaye bu ñëwee ba egsi bay taxaw di wax ka ca gën a rafet am xel moo la cay gënal. waaye it buñ demee ba dëkkal des ci ka ca ëpp ab yar moo la cay gënal. loolu wax ju am solo la, ndax ñett yi nit moom la mën a fàggu ci àdduna. benn muy ab xoy-xoy alal
alal xam-xam ak diine yar ñett yooyu. bu dee alal la moom ngay sàkk moom la nit ki am masalan su fekkee ni amut xam-xam te amutub yar la alal ja bari su àggee fa mu jëm rek mere boppam muy lan ni mu ko misaalee boo séenee am mbooloo muy ñëw kon ci yoon wi képp koo gis mën nga ni kee de lam sol rafet na waaye bu egsee ba toog rek benn dana wax wala mu jëf te lu mu ci def rek ñu mere ko bu waxee amul xam-xam danañ sib ay waxam su jëfee it ñu sib ay jëfam kon wax jooju wax ju am solo la. ni ko noonu it booy xool danga ci jàngewaat ni ndekete am alal ju bari sol yére yi rafet tegtalewul ni kii xelam ñaw na ndax nit ki mën nga ko gis mu toog sol lu rafet nga jàpp ni ku am xam-xam la ku rafetu xel la waaye su waxee rek ndekete amul xam-xam kon loolu du miyaar. mën nga ciy jàng it tamit ni nit ki sol yére yu rafet yol xeer mu rafet a rafet taxul nga mën a dogg ni kii jikko yi rafet na ndax mën naa sol lu rafet xel mi rafet lool bari xam-xam lool waaye su jëfee rek nga sib ko kon ñett yooyu yëpp benn bokk ci ak moroomam waaye mu bëgg laa waxaat yi ne ba ci gën mooy jikko ya ndax buñ demee ba ni dëkk ci des këla cee gënal mooy jikko yi rafet kon kooku fi mu ko jaarale mu ngi la bëgg a wax importance bi nga xam ne jikko yi rafet am na ko te loolu lislaam yàgg na cee soññe nit saa yuñ koy tagg ci jikko yi lañ koy taggee loolu yàlla jàngal ñu ko lu bari rawat na ci alxuraan bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam taggeewu ko ci leen ci dut jikko yi rafet yi waaw kon day mel ne Sëriñ Abdou Karim waxam ci gàtt na waaye liñ ci jëlee ci ay bind bari na lool wax nañu ay miyaar yi ñu natt wax na it ni ngay xàmmee ndax loolu da nga ciy déggee ni nit moom mënoo xam jikkoom lu mooy ba da ngaa jëflanteeg moom mën naa sol lu rafet am xam-xam sax teg ci xel mi ñaw te jikko yi rafetul jikko yi bala ngaa xam ne rafet na faw nga jëflanteeg moom bu ñu demee ba dëkk des ci ka jikkoom rafet moo la ciy gënal kon daal lu yaatoo yaatu la loo xam ne mën nañ ci jàng lu bari xam naa lii tamit dana ci doy insha Allah maama noon dinaa xamal ñi fi newoon sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñëpp xam na kenn la yow paate jëng def ci bayit laa la digal wutal kayit te soo noppee nag ma ko yoon ngir fi rasen lu yomb la Cheikh Ibrahima di la xamal ni ko